sëriñ Xaadim mii dafa yëkkati ab cër bu am solo ci bis bii ndax bis buñ tuddee sëriñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal yaakaar naa ñëpp dugg nañ ci biir waaye mu ci rendre hommage ay kilifa yu fi bàyyi ko woon ci jamono yi ci ginnaaw ku ci mel ni sëriñ Moustapha Salih sëriñ Ahmadul Mokhtar sëriñ Moustapha Xasida ak ñu baree bari ak magi taalibe yi ci biir magi taalibe yooyu mu boole ci bàyyi sëriñ Fall ngi loolu nag bam ñu ko yëgalee ñu yëgal ko njaboot ga ñu rafetlu ko lool ñu ni nañ fi agsi teewal leen fi ku ne xam ne lu ëpp ci njabootu sëriñ ngi mu daab sax dañoo féete njàmbur waaye kon mbooloo dana fi teew sëriñ Xaadim kilifa yi nee na ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la jaajëfal di ndax dangaa feddliwaat kóllëre sa diggante sa waajur ak Baye Sëriñ Fall ngi te kóllëre ga sosoo ci ëttub sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma Baye Demba Mbuub rahmatullahi alayhi yal na yàlla dolli ko njëggal ak yërmaane man mi miinoon naa ko lool ca kër ga ñaare bu masaa ñëw fii sax di ñu bisi waxtu takkusaan wala timis dana jaar ci kër ga jaar ci sëriñ bi waxtaan ak moom mujj na at yu mujj yi sax bu ñëwee day ñeewante sëriñ bi ba ci man lay yem ne ma bu ma la gisee rek mel ne gis naa sëriñ bi waaye itam ma seede loo xam ni wa ma sahinna illa bi ma alim naa toog naa mu nett li ma ci yow lu bari ci tënk rek muy seede ngërëm gum la gërëm ndax wax na ni ma yar na la jàngal na la métier wax ma métier ma nga nekkoon waaye mu ni lii nga nekkat yàlla bëggaloon na la ko ginnaaw yàlla bëggaloon na ko nag muy wax lu baax ak dem ci nit ñi moo tax ma bàyyee ko ci jox ko ci ndigal loola wax na ma ko kon day mel ni la sëriñ bi noonu la tafaalu shay'an bi ghayril izni fal iznu shartun fi qabuli shahni kon lii am nga ci ndigal moo tax da nga ci am ndam mu wëlbatiku yemu ca di la sàkkul ñaan ci fu mas a dem ci sëriñ Cheikh Faty Sylla ca Baye Sëriñ ca mag ñoo ñëpp loola dafa mel ni ci mujjug Baye Sëriñ Fall ngi ñaan googu ñëw nga jël si ko le 16 janvier la ko sëriñ bi jox le 16 février la fi bàyyi ko ci yow laa mujj xam ku mu jox turu yàlla te man la ko bindloo nga toog mu ne lii kat wax la silsila ba muy ñaari yëf benn bi mu la dafon la ak jëlbu la ne la bul tiit dara bul ragal dara ba ca desit mun la ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké la jóge mu joxoon ko sa mbokk Assane ma roqee sàmm mu jox la ko yemu ca mu xel li saafara yoo xam ne ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mag ñu baax ñi mu daan jaxasool ñëpp ndax fa mu nekkoon la du moom du jëmmam waaye fa mu nekkoon mu am solo muy bayti ñu baax ña ko daan fekk mu amoon ñoom ay alaaxa lam jële ca ñoom mu xel ca jox la amit lu mu la dig ne la boo fi delsee danaa la jox secret boo xam ne boo ko defee da nga am oto balaa yàgg boo ko defee da nga am oto balaa yàgg yéene joojee nag yàlla dana ko mottali donte delsiwaatu fa diggante bi mu wàccu bi liggéey waaye na nga rafet njort ne yàlla dana ko mottali da nga am ay oto sax laay wax ndax judd bi maye na la ko yar bi maye na la ko teggi ni maye na la ko xam ak xàmmee maye na la ko kon jërul ngay tiit dara noo ngi sant bu baax ci cër bii fàttali gi nga fàttali ko sunu waajur wi nga xam ñun amuñu lu dul moom ndax Baye Serigne ñun dañ koo xam 1955 la dugg ci loxoy Serigne Cheikh Mbacké ba 2026 bi musta taqale kook moom du jar tey ñuy wax ci jaar-jaaram ndax taxuñoo jóg waaye xam nañ ko bu baax a baax ndax ci tënk rek nee na nuyu naa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jox ko ñaar téeméer ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am xaalis ca njaareem la sëñ Cheikh na tekk na ko yow doo am xaalis nee na ma mel ni ko xaw a jaaxle munuma li ma lay ñaanal mooy loo dogooti ma fekk la ci tey ñaanal na la kon dogal na la kon lam la dogal ñaanal la ko ak lam la yéene lépp yàlla na la ci yàlla fekk nee na itam loolu tam ab yóbbal la ci ñun ñëpp nee na jamono yi mu nekkee bayti xaw a booba xam nga bëkk néeg rek léeg-léeg nga xaw a tumranke ba bis daal yëf yi xaw a metti ma dem ca sëriñ Amsatu Jaxate nuyu ko ne ko man de daa am lu ma tax a ñu fekk si Amsatu xàmmee woon na ma ca kër ga ndax daana ma wax ni ma bu ma saa ñëw ci sëriñ Cheikh bay dem daa am na nga am yar ak teggin ndax bunti Cheikh yi ngeen ni yor buntam yi gay dagu ne dana fi boofu waaye boo amee yar ak teggin da nga mucc loolu tam yóbbal la ci képp ku nekk ci kër kilifa nee na bi ma ñëw ci si Amsatu nag nuyu ko ne ko daa am lu ma tax a jóg mënu ma bisimilah ma ne ko ñaanal ma bokk ci borom xaalis yi baa ma daal di dee ñaanal ma bokk ci borom xaalis yi baa ma daal di dee ndax booba daal yëf yi metti na sëñ Cheikh ne ma sëñ Amsatu ne ko demal Mbacké wutal ma ak satala nee na satala ga maa ngi ko jënde ca Elias Lawut benn naar ca cinéma bu Mbacké ba nee na may bëgg a daw diggante Mbacké Touba ñu ne ma xanaa yow dangaa dof oto yee la gën a gaaw ndax yàkkamti rek ma dugg ci oto yi fay juróom ñëw jox sëñ Amsatu satala gi mu woo Baye Serigne loo duy loo ko ca ndox jàpp ba sell ne ma jegesil fii loo wax ma ne ko naan daal di am xaalis baa ma daal di dee
nee na mënu fii ma toog man na maa ñaan suñ borom boole leen ci borom alal yi waaye garantuma fan wi sama yoon nekku ci waaye xel mi daal di xalaat daal ne am xaalis daal di dee tam neexul de nee na loolu xel mi xalaat ko am xaalis daal di dee neexul de sëñ si na tekk daal may dimbali ni ma tee ngaa ñaan mucc ci ndog yi boo muccee ci ndog yi da nga fi nekk ni te lu génn nga jot sa wàll boo muccee ci ndog yi da nga fi nekk ni te lu génn sa wàll nga jot ci maa ne ko jaxate ñaanal mucc ci ndog yi mu ne dox naa sa digg ak ndog yi nee na sëñ si bu lay ñaanal day ñaanal say loxo say tànk sa ginnaaw sa dënn ma jug bay dem mun ma xanaa xamoo da nga dem ci barab yi fekk ku ñuy waajal sa rakk sax mag ko ñun la bàyyi na nangami kër ak nangam ci kontam te amul juróom fukki at nee na ma daal dem te suba ga rek rakkam ji wax Basiru Fall indi fi ku faatu ñu di ko denc bas ne ma kii de bàyyi na ñetti kër Ndakaaru kontam la ca nekk mën na 1 milliard te man Basiru maa ko mag nee na ma yuuxu ci armeer yi ñu defe ni néew bee ma daale nekk waxi suñu am sut ji ma waxoon de moo ma daale kon nag yàlla na yàlla musal ci ndog yi ñun ñëpp loolu mat a bàyyi xel la kon ndaw li ci ñaan nay ñaan mucc ci ndog yi fi may daanele loolu itam jaar na faak Serigne Mbaye Fallou Ndiaye xam ngeen ni Serigne Mbaye Fallou lii du hasard bis bii ngay fàttaliku Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye murid saadix ba mu dajeeg bàyyi Serigne nga ko ci rendre hommage te am lu doxoon seen diggante kon ma tënk ko loola dana am solo lool nee na soxna Xadi Fatma daf maa woo ne ma ñëwal yóbbu ma dem gunge ma santu ma dem kër sëñ Mbaye sëñ Mbaye ku ne xam ne ku tabe woon la sëñ Mbaye Fall lu mu ma saaya da koy joxe fekk man leen la ko jiitu dem naa fa comme mel ni tey fekk démb demoon naa fa te ba ma fa demee dama gisee sëñ Mbaye la mu yoroon lépp joxe na ko nee na ba may dem nag ma yóbbaale 3000 francs def ko ci sama poos watiir lañ jël boobu kon yàgg na bañ agsee sëñ Mbaye ma wàcc yëglu soxna Xadi wàcc mu ni bismillah subhanallah soxna si agsi mu jox ko ab siège mu toog sëñ Mbaye sukk ma toog ne muy jàmmante waaye jàmmante bi tam dafa xaw a soree nee na kanam gi xaw a mel ni aw rëdd rek xaw a jàll mi ngi sëgg ndekete circonstance bi ñu fekk sëñ Mbaye te loolu nitu yàlla ku ne da nga ci jaar li mu yoroon lépp joxe na ko daa fàkku nee na toog nañu ab diir café ñëwul limonade ñëwul lu sedd ñëw dara ñëwul te ku ne xam ne ni xalifa sëñ Daaru Asan moom lu ne fay digg waaye lu ñëw rek maa tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu mu dépensé ko ci yoon yàlla nee na diggante soosu nag ma rocc ko ndànk génn 3000 yi ma yoroon ma dem jënd ci vrai goutte wolof moo naan weer goutte waaye vrai goutte la boisson boobu tuddoon butéel bi ñaar fukk lay jar ma jënd ci ñaar jaar ca soxna Awa Balla Diop mu jox ma ay kaas ak tablette ma teg ko ci ma ñëw andil sëñ Mbaye jël juróomi téeméer ak juróom benn fukk yu nuyoo ko daal ko koy nuyoo mel ni moo ma yónni woon daal di teg tablette ji ak limonade ji sëñ Mbaye commencé belli naan marhaban bikum tàmbalee leer nag tàmbale daal di xelil soxna si xelil ma xeli tàmbalee naan waxtaan wi nag sori nag sëñ Mbaye tàmbalee bég ndax li ma def nee na bi mu àggee jazakumullah xeer bi soxna si àggee ci ne ko dama laa namoon rek gëjoon laa gis doon la ziyaare si rek loolu rek ma tax a ñëw mu ne ko subhanallah sa bàyyi lañ yaakaar def ñaanal no nee na sëñ Mbaye tàllal soxna si ñaan sëñ Mbaye na bërët jiitu soxna si topp ci juróomi téeméer rek juróom benn fukk yooyu ma desewoon ci weccere te joxoon ko sëñ Mbaye nee na sëñ Mbaye moom la jox soxna Xadi Fatma moom la ko jox mu daal di yëg ci watiir bi waaye dafa xorom woon mun ma ngiig la ko daay ma gees mun ma nga dem nga dikk yow nga dem nga dikk nee na ma ànd ak soxna Xadi ba kër ñax kër soxna Fatma moom it mu ñaanal ma dellusiwaat ci sëñ Mbaye fekk mu toog fi ma ko bàyyi woon fi laa ko fekk mu toog munu ma sëriñ dikk nga ma ne ko waaw mun ma santal yàlla am nga bokk yu baax santal yàlla am nga bokk yu baax sa bokk yu baax ya moo la dimbali waaye tey bi nga ñëwee fekk nga fi yaari yëf ci man ngaañ ak defar ngaañ li mooy tey boo fi indee doomi Cheikh Moustapha berndeelu ma ko joxuma ko addiyee kenn mënu laa tee gaañu waaye ndokk nag bi nga ñëwee jox ma lu ma ko berndeel jox ko lu ma ko jox addiyee kon defaru nga kon li ñaan ay du yam ci bopp borom te nee na man soxna si moo ne ma kaay gunge ma waaye teewul sëñ Mbaye dañ ma fekk nga fi ngaañ ak defar soxna si bu demoon naanu fi dara joxuma ko addiyee kenn mënu laa tee gaañu waaye nag defaru nga daane ko bis naka tey amee nga ci man loo xam nit dina am sama daara ñaar fukki ati yàlla doo ko am nga ko tey nee na daal di jël ñaari loxo mi teg ko sama ñaari wagg yi loxoom ndeyjoor ak càmmooy ne ma ndikkatee ne ma sëriñ ma ne ko Mbàkke mun na faj naa sa aji ci kun fa yekku loola neex defal loola neex waxal nee na daf maa limal sax dama ciy bañ a jaar dama bu la neexee nangamal bu la neexee defal nangam bu la neexee defal nangam faj naa sa aji ci kun fa yekku man it bëri day dem mënu ma kaay ma ñëw mu yëkkati ngeenaay li génnee benn chaîne bu jigéen ñi takk ne ma am chaîne gi jox ko sa soxna ma ne ko amaguma soxna xam nga kon loolu yàgg na ndax ab taawam 72 la judd mun ma nga jaay ko noo ko def baax na
nee na ma génn yam ci ku sant Dangura waxoon na ma tur wi ma taalal ko ceen ga kooku ne ma 3000 laa ci man net waxaale wu ma 3000 yi ma dépensé woon daal di ñëwaat fa saasa ndax 3000 laa dépensé woon ñaari boisson yi bu ne 100 francs juróomi téeméer juróom benn fukki laa jox sëñ bay ma jox ko soxna Xadi ceen gi ma jox bi ma génnee ki ma njëkk a dajeel bi ma ko tàllale dafa ne mën naa ci 3000 man ko indi 3000 wa maa tunfiqoo min shay'in fa huwa yukhlifuhu Baye Serigne daana wax ne ma sëñ Mbay lam ma defaloon fa ñaa ci aaji si kun fa yekkoon googee tax na ma agsi fii ma agsi kon moom ku xamoon sëñ Mbay la daana àgg sëñ Mbay bu ko ma saa bëgg ku ko wat sax sëñ Baye Serigne la daan jël si mu wat ko nee na dem naa ba tàyyi iraada wat ko Serigne Cheikh Fassili Ndiaye keroog ba ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ngërëm loolee lettre boo ko sëñ Cheikh bindee ci arab la ko bind ci arab la firndeel ak ngërëmam Baye Serigne ko yóbbu sëñ Cheikh bind ko ne ko yëtal ma ko Mbay Fallou Ndiaye ngi seereel gërëm naa sëñ Cheikh Fassili la waaye lettre ba Baye Serigne da koo mokkaloon da ko daan tari waaye ca tàmbali ba rek sëñ Cheikh dafa ne ayyuhal sadiqul masduq Mbay Fallou Ndiaye ayyuhal muridu sadiqul masduq Mbay Fallou Ndiaye xoolal loolu sëñ Cheikh Mbacké wax sëñ Mbay Fallou yow murid yi dàq dëggal yëpp yaa ci dàq dëggalkat yëpp bu ñu leen dajalee maqaamam Siddiq nga xam Seydina Aboubacar Siddiq nee na bu ñu jëloon jullit ñëpp teg leen ci balance jël Aboubacar teg leen ci balance dana leen wat lu ko waral mooy Siddiq mooy dëggal ga sëñ Cheikh Gaïndé Fatma nee na ñooñee mën a dëggal nag Mbay Fallou mooy dëggalaa kon bu mag ba moo tax mënu ko ay xal saadiqul masduq Mbay Fallou Ndiaye di ko seeral ngërëmu sëñ Cheikh Fassili la ci taalibeem nee na ba ma agsee jox ko dama subhanallah yaa ñu mujj gi sëñ Cheikh daan ne ko damaa bëgg andi nañ ndox andi nañ xewle su lu ñuy njëkk a def Baye Serigne nee na ma ne ko lu fi ñëw mu ne ko ganaara nga fi laaxa nga fi café nga fi ataay nga fi ku ñu mujj gis sëñ Cheikh yaay joxe ndigal xoolal googu taalibe ab dongo bu ñu yónni rek nga ne ko bernde yaay wax nañ koy def Baye Serigne ma ne ko subhanallah kon nañ njëkkee ganaar yi xam naa ne ganaar moom bu jiitoo rek laax bi dessert lay doon mu ne subhanallah nañ andi ganaar yi nee na ñu ndekkee ganaar yi ba ndox mu ne Serigne lu ñu ciy teg ma ne ko nañ ci teg ataaya nee na ñu teg ci ataaya ji mu ne lu ci tegu ma ne ko nañ ci teg laax bi nee na bañ ci tegee laax mu ne lu ñu ci teg ma ne ko nañ ci teg café gi te nga yeewi ma nee na ñu teg ci café gi mu jox ma juróomi téeméer ñaanal ma daal di jël lettre ba jox ma ko ne ma dencal ma lettre Baye Serigne nee na lettre boobee denc naa ko ba Serigne Mbay Fallou dellu ci boromam ma yët ko Serigne Cheikh Fassili Ndiaye nee na lettre mu ngërëm man maa ko yëtaat sëñ Baye ma ko dénk ko keroog sax am na bis xisa bii bi mu koy nettali sëñ Cheikh xatara ngi toog sëñ Cheikh xéwal nee na ko Serigne yow de nun xaw nañu yow de jaaxal nga nu ndax ñun dañoo dem ca daara ja sonn fa lool am fa fukki at ak ñaar fukki at di xaw a dee yow nga am ngërëm loo xam ne nit day am ci daara ñaar fukki at nga am ko ci senn saa waaye loola yàlla mooy taxañ jamonoom nu mu ko soobee kon nag murid saadix yooyu ngay fàttaliku yàlla na yàlla fayal lu leen Serigne Cheikh Fassili Ndiaye yoonu murid du ko fàtte Serigne Cheikh Fassili Ndiaye kër Cheikh Mouhamadou Sa du ko fàtte jàmbaaloon joo xam ne moo saa toog ci 16 fii sëñ Mouhamed Mbacké téléphone ko day wàcc fauteuil bi summi mbaxanaam di xalangu ak téléphone bi jàmbaaloon joo xam ne wama sahina ila bi ma alim na njabootam gi taxul ñu di ko wax daa jàngale ak taalibe dafa jàngale lislaam kon yàlla na yàlla fayal na ko te loolu lépp da koo donne ca Serigne Mbay Fallou sëñ Mbay Fallou donne ko ca sëñ Daaru Asan te sëñ Daaru Asan kat dafa am lu sëñ Touba seere ci moom Serigne Touba dafa ne woon wa kaana Hasan Ndiaye min baqeeti saalihin sëñ Daaru Asan Ndiaye ci deseeti góor yàlla yi la bokk sëñ Daaru Asan nee na ànd nag sëñ Touba lu ëpp juróom fukki at musuma digal loo xam ne njariñal boppam moo ci nekk lu ma mës a digal man Hasan Ndiaye rek bu ma ko seetee sama njariñ la ak njariñal jullit ñi kooku moo jara àndal yal na yàlla fayal lu leen kon sëñ Xaadim na ngu lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax Baye Serigne moom yàllaa ko dimbali mustaxatal nee na bi sëñ Cheikh Mbacké nelawee ma jël caabi yëpp dajale li ma yoroon ci bayti daal ne bëkki néegi nañ dem joxe ndax sëñ Mbacké Madina kat moo fi ne te ñun dañoo jébbalu ci sëñ Mbacké Soxna Lo te sëñ Mbacké Madina kersaam du ko may mu ñuy laaj ay caabi bëkki ne ñenn ñi naan nun buñ joxee caabi dañ koy jox ñeneen rek mu ne waaye kum ci joxaat bunt nga ne fa kum ci joxaatul nga xam ne joxaatulu ko rek te sëriñ ñun ñi lay gën a fonk sax ñun njaboot sëñ Cheikh nee na am ñu gànt nee na ma dajale man li ma yor te li ma yoroon moo ëpp solo ci kër gi ma daal di dem ba ca moom sukk ne ko man kat lii laa yilifoon ci kër gi fekk na nag ñoom ñaar amante woon nañ kóllëre bal moo sabab sama tur man nee na mu daan ne ko sëriñ dangaa set wecc waaye nii nga def na ñëpp war a def waaye sëriñ li ma lay digal bul bokk ci ñiy xatal ñi ne ci kër gi nag bu ñu ko waxee xëy na mën na cee jublu Daaru Xudus waaye jàpp naa ne yoonu mu yëpp sax la engagé waaye daf ne ko sëriñ bul bokk ci ñiy xatal xanaa xamoo ni ñi ne ci kër gi di xatal ëllëg yawmal xiyaam duñ ma gis duñ gis sëriñ Cheikh ëllëg yawmal xiyaam duñ ma gis duñ gis sëriñ Cheikh loolu mat a bàyyi xel
moom nag yàlla dimbaloon na ko mu amoo xàmmee sëriñ Cheikh Mbacke la jébbaloon gannaaw sëriñ Cheikh sëñ Mbacke soxna loo waaye teewul dafa yaataloon ci Daaru Xudoos yëpp man mii sëriñ Mbacke ma la ma tudde na sëñ daan xareloo tudde na keneen ak keneen kon loolu tam nu jàngee ko ñun ñi fi teew ñu jàng yóbbal boobu ndax jataay bi loolu lay jariñ bu sëriñ Xaadim wootee tànt bi xéewal yi baax na teraanga yi baax na waaye am yuñ fiy jële yu ñuy jariñ ci la bokk kon bu ñu xatal mukk suñu diggante genn kilifa ak morom bu ñu xatal mukk suñu diggante sax asuma ak suñu diggante ak kilifa yi kon noo ngi taxawlu foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp li sëriñ Mori Gueye wax sëriñ Ahmadul Mokhtar ku mat a bàyyi xel la ndax loolu bàyyi sëriñ it moo ma ko nettali dafa ne dani ma man de sëriñ Ahmadou Mokhtar dara jaam njaareem lañ ma ko wane sëriñ Ahmadou kan taawub sëriñ Mor Warxa kan la bi mu am fukki at ak ñaar ci la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ Ahmadou kan moo yoroon soxna tuuti ba mu demee gànnaar di jébbalu ci sëñ Tuubaa ne ko noo tudd mu ni ko Muhammad sa baay mu ni ko Abdullahi sa wajuru jigéen mu ni ko Aminatu sëñ Tuubaa daa ko sànni lam yoroon ndax baayam Mor Warxa Mor ja Abdullahi la yaayam tudd Amina mu tudd Muhammad sëñ Tuubaa kon loolu day mel Yonent bi sëñ Tuubaa daanu sànni ko lam yoroon sëriñ Modou Kan moomee sëñ Tuubaa danaan wax dee leen ko warmaal ndax fukki atamu ñaar ke la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi sëriñ nee na damaa tëdd ca njaareem maag sëñ Modou Raysloo ma tëdd ba guddi am lu ma romb traversement ne ma Ahmadul Mokhtar ak Modou Kan ñoo tolloo daraja fa yàlla Ahmadul Mokhtar ak Modou Kan ñoo tolloo maqaama fa yàlla nee na loola nettali naa ko sëñ Ahmad mu ne ma bu ko faral di wax ndax sëñ Ahmad ku nëbboon boppam loolu kon sëñ Ahmadul Mokhtar ku yéeme la te kër gii mu nekke woon kër gii mu yoroon caaxaan mënu faa bañ nitu caaxaan yilif kër gi yombul ndax bayti Serigne Cheikh bi mu indee bàyyi Serigne nee na bi sëñ damay bañ a tudd tur ka fa bàyyi Serigne fekk daal nga xam ne ci moom lañ jëlee caabi yi sëñ Cheikh dana ko joxal ma ko sëñ Fall ngi mu mel ni ko xaw a mer dajale yëpp dikki ne ma ko xër ne ma ca kër gaangoo ne ma dajale waat caabi sànni ko ne ko boo demee ne ko attunul kooku daal di yàkkamte ne ñëw ne sëñ Cheikh jox naa ko caabi nee na attunul mun ko wol ma ko nee na mu ñëw mu ne ko loo wax mu ne ma dañ ma kër gaangoo ma ne ko Mbàkke daa diis nee na ma ne ko daa diis mu ne ma da nga koy yenu sëñ Cheikh ay waxam ko dégg xam ko ma ne ko da nga koy yenu mu ne ma Mbàkke ma ne ko Mbàkke yenu wu ma ko de waaye nag kër gii sëñ Tuubaa dafay newoon Cheikh Moustapha ne fi nga ne fi ma bëgg nga jox ma ndigal ma bëgg nga joxal ma caabi yi sa bopp te ñaanal ma ba benn ndog bañ ma fee dal ak benn gàllankoor loolu mooy diisaay bi mu ne ma loolu boo ko bëggee fexee la jubal loolu boo ko bëggee fexee la jubal nee na ma dem jël bindukaay bind fexee la jubal 1960 lañ ko jox kër gi ba 78 sëñ Cheikh Mbacke wàcc bàyyi sëriñ amu fa gàllankoor amu fa ndog la nee na la ma ko may mooy jubal googee nee na tëdd naa ba guddi gént fa ñeent fukki gaynde ñeenti ko ñu bayti koñ bu ne fukki gaynde ñuul kukk ñu takk leen ay seen baat yi tege yi dañ koo tëral gasuñu nee na ma tiit yeew dem ca sëñ Cheikh Fall Xataa ba ne ko ma ne damaa gént koñu bayti koñ bu ne fukki gaynde yu ñuul gént gii ma lay nettali bàyyi sëriñ nettali na ko sëñ Muntaxa ci février 2025 bii bañ fa àndee yaakaar naa estati naa am nañu ko gis sëñ Muntaxa keroog am na lu mu ko wax dafa mel la ko sëñ Cheikh tontu woon sax la ko sëñ Muntaxa tontuwaat waaw ma ngoog biñu àggee nee sëñ Cheikh Fall Xataa ba ne ko yow sëriñ da ngay faatu gaynde xam nga gaynde ñu bari dañ ñaan malakul mawti nee na man ko man ne du ma ci deente moom man dama koo gént rek waaye am na fu la waaye nag naa bàyyi ba sëñ Cheikh génn ma wax ko ndax xam naa bu ma deet bu ma jullee ma dem àjjana rek nee sëñ Cheikh Mbacke génn ma wax ko mun ma jote wu ñëw yow dara dañuy wattu kër gi di nga koy wattoo jote wu ñëw yow dara dañuy wattu kër gi di ñu koy wattoo moo tax 2025 bi ñu demee ci sëñ Muntaxa bàyyi sëriñ nettali ko sëñ Muntaxa wax ji leerul ma leeralal ko sëñ Muntaxa daa téye ci loxo mi ne ko dañ la doon xamal ni la am na ñu lay wattule rek dañ la doon xamal ni la am na ñu lay wattule kon la sëñ Cheikh waxoon sëñ Muntaxa wax na ko kon li ma ci jànge mooy kër gi nga xam ne ku fi nekk sëñ Daaru Asan Njaay borom kër ga lay jébbal boppam ku fi nekk sëñ Daaru Asan Njaay rek day topp ki fi nekkal Cheikh Moustapha te ki fi nekkal Cheikh Moustapha mooy yilif kër gi loolu moo tax bàyyi xel la sëñ Abdou Khadir Njaay mii mooy sëñ Daaru Asan tey sëñ Cheikh Mbacke Madina mii mooy jëwriñam te loola ca mag ña la tàmbalee woon kon day tegtal ne kër gi mooy secret bi kon nag nañu gën a war a maa la Daaru Xudus bu baax a baax a baax yal na yàlla yokk seeni leer te dolli seeni maqaama noo ngi jégg lu baax di sant bu baax li nga defal bàyyi Serigne Fall ngi njabootu ngi Fall jàpp nañ ko te dañ ko da nga yëg ni jàpp nañ ko bu soobee yàlla incha allah sant nañ bu baax waa ngi gépp bëgg nañ ndax bàyyi Serigne dëgg la ngi la cosaano waaye léppam Tuubaa la te dafa jaxasoo nag njabootu mag ñëpp rawatina waa kër sëñ Daaru Asan rawatina kër sëñ Bay Fallo rawatina itam njabootu sëñ Cheikh Fassila ndax keroog ba xeexoo amee sëñ Bay Fallo mais fa la yandu sëñ Cheikh Iraada ñëwaat ñoom ñëpp ñëwaat macha allah kon nag noo ngi leen di sant di leen gërëm ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp noo ngi jéggul bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.